بالواجب في علمنا الحمد لله الحمد لله بالواجب في علمنا الحمد لله الحمد لله. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wassalam ala man la nabiyya ba'dahu muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajmain. Mbokk yi ginnaaw bi nu sante yàlla julli ci Yonent bi alayhi salaam sunu mawdu maanaam sujet bi yor a waxtaanee dañu koy def ci ñaari partie ay bés bii di ñëw incha allahu ñu àggali ko. lan la ñuy waxtaane mooy jullit bi taxawaayam ak màggal gii nga xam ni sunu mbokk ahlu kitaab mooy nasaraan yi les chrétiens non ko séenu ci fan yu ñu jëm ñu koy wax Noël wala réveillon ak semaine bi nga xam ni moo nekk ci biir dem 31 décembre ñu ciy màggal ci ñoom ab kàngam boo xam ni bokkoon na ca église bi. li leen ñaanal ñoom sunu mbokk chrétien yi la ñuy fàggu di ko séenu ci loolu ndax ngëm-ngëm la yàlla na ko sunu borom def bu ñuy ñaan waxal amin ndax kenn du ñaan safaan koo gis rek lu baax lay ñaan ak ku mënta doon nag yahud buy ñaan ak chrétien buy ñaan ak ñu ñuy ñaan ci wàllu ñaan ñoo yem ndax kenn du may kenn du joxe ku dul borom bi kon bu ñuy ñaan ñu amin bañ leen a perturbé ci la ñuy def ànd ceeg ñoom nirulu ak ñoom partager li ñuy def ak ñoom bu ko defee sa pas-pas day daal di dajjeeku te yëngatu après mu dajjeeku te jullit pas-pas la maanaam pas-pas mooy fondation de la foi bu demee rek nga yow nekkatoo jullit te àdduna nag yooyu jaru ko lu yóbbu sa ngëm xajamal sa diine du yu mel noonu koy def ñoom ña nga ci seen biir am dayaguñ ko jox yow itam kazalika nekkal ci sa pas-pas nag yow lay dimbali sa pas-pas mooy alxuraanul karim ak hadiisu yonent bi alayhi salaam. alxuraan nag buñ ci duggee dama ci mos rek tuuti ba semaine prochaine nu ñëw ci lu tax yow célébrer la màggal luñ loola Yeesu Krista. benn am na saaru nekk ci alxuraan ñu koy wax ixlaas mooy xul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. saar woowu mooy identité yàlla te ñoom kii ne ñoom dañu koy màggal dañu ni kooku doomu yàlla la moo tax boo déggee ñu wax loolu da ngay wax subhanallah waaw soyle nga yàlla loolu ndax yàlla amul jabar amul doom amul anandoo amul ku muy consulter yow nag nga xam sa taxawaay ca loolee nga dem ci alxuraan itam fekk fa benn aaya ma kaana muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatimi nabiin. nee na yonent bi du ñun muhammad sallallahu alayhi wa sallam du papa jurul kenn ci ñun ndawal yàlla la te moom mooy le sceau des prophètes ginnaaw moom benn yonent amatul nga gëm loolu yow. ñoom waxul kitaab yooyu di nasaraani ñoom ne yonent yi ñu ngi yem ci Jésus Christ. yow nga ànd ak ñoom ci loolu sa pas-pas dajjeeku ndax yàlla wax la ak yow ci alxuraan ne la yonent bi mu mujj ci yonent bi yonent yàlla Muhammad est le dernier des prophètes wa xaatimi nabi. y a aussi l'annonce bi nga xam ni yonent yàlla Iisaa ci alxuraanul karim yàlla mi ñuy wax ni yonent yàlla Iisaa ba mu waxee ak peuple am
muy banu Israil wa iz qaala Isa ibnu Maryama yaa bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqun lima bayna yadayya min at-tawraati waaye nag déglu leen baax wa bashiran bi rasulin maa ngi leen di bégal cib yonent yéen laay waxal sama nit ñi yaati dina dikk min baadihi ginnaaw man ismuhu turam ahmadu la yow julit laay waxal de falammaa jaahum bil bayyinaati qaaluu haazaa sihrun mubiin ba mu waxee loolu naturellement am ñu gëm am ñu gedd ne loolu mënta am moom ngay dégg ñoom ñuy wax paraclet yaakaar naa ci bible wala ni ko fa fekk lii mi ngi ci surat 61 surat 61 muy suratu as-Saff leeran ci aaya juróom-benn bon yaakaar naa ni ci wàllu pas-pas laay wax nag ma ñëw ci moom yonent yàlla Isa alayhi salaam bi ñu ne yaayam dafa am doom bëgg a indi explication tuumaal ko yaa été clair moo wax ca berceau ba ni inni Abdullahi bi ñu bëggee tuumaal yaayam aataani al kitaaba wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubaarakan aynamaa kuntu wa awsaani bi salaati wa zakaati maa dumtu hayyan wa barran bi waalidaati mu disculpé sa maman wax ni kii mësta njaaloo man duma doomu yàlla man jaamu yàlla la inni Abdullahi aataani al kitaab te jox nañ ma téere bu ñuy wax bible tawreet wala bible incha allah Isa alayhi salaam jullit bi bu gëmee loolu itam ci pas-pasam amul droit doole wala muy feete juddu koo xam ni dañu ko askanale ni doomu yàlla la waaw bu ko defee rek pas-pasam daal di dajjeeku foofu laa ci yem tey ci aaya alxuraan yi mën a dugg ci biir lu sori mais dama ñëw ci benn wax joo xam ni yonent bi dafa wax mu ne man tushabba bi xaw fa huwa minhu lii moo lay wax ne yow amuloo droit yonent bi ne képp ku nirul wala koy topp di mel ni comme ñoom xew ma jot nga wut ci ay costume ak ganaar yaag préparé guddi ga togg ci yaa xam muy 24 wala 31 ménage yi bari da ciy yëngatu nag ndax léeg-léeg gis soxna su ne jabar su ne jëkkëram nangam ndeysaan nga gis borom kër ni danaa nangukat ndax damay bañ samay doom taxawaalu déedéet loolu jeex na moo tax ñu ngi gërëm parce que ñi gisee noonu ñooñu waajur yu gisee noonu seen pas-pas moo am nu mu demee moo tax ndeysaan ñun ñuy gërëm la jeunesse sénégalaise léegi ci wàllu diine gis ngeen boo leen demee parce que jeunesse su léegi ndaw léegi bokkuñu ak ndawu démb yi léegi diine dafa am nu mu taxawee am nu muy doxee am ay mag yu taxaw daayira yi guddee ajuma yi alxuraan wi émission télé rajo di gërëm Serigne Babacar Mbacké mu kabaro di gërëm itam di ñaanal yàlla seen dund am na njëriñ Cheikh Mouhamadou Kara Mbacké gis nga bàyyi na ay jeunes ñun dañoo dëkkoon fii ci booru Sika bi gis nga stade Demba Diop wala Marius Ndiaye depuis 15-20 ans tous les semaines boobu 24 ak 31 dañuy zikkër ba bët set jàkka yi bu njëkk ba bu feet masaanam doo gis sàppe yi ñaari sàppe mais ñun ñi dëkk ci côté yi xale yi jeunes yi ñoo fa ëpp mag ñi ñun fa ñu dëkkoon musique bi baal bi ba bët set mais léegi amatul on n'entend plus ces choses ndax diine moo am na mu taxawee mag ñi am lu ñu liggéey ndax mag ñi am na ñoo xam ni ndaw léegi dañoo comprendre ni boo demee ci tasawudu suubaan Cheikhul Khadim am na mu fa doon jàngale ne ndaw ñi di wax ak ndaw ñi mooy viatique des jeunes waaw fexe leen ba na lii rek nekk seen yitte xam-xam jege boroom xam-xam jàng la quête du savoir ndax nee na lu ko mooy rek boo leen màggee
di ngeen tàbbi ci mag ñu sàggan ñi te mag ñu sàggan ñi ñoo fi nekkoon xawoon bari mais léegi ndaw ñi ci ndimbalu bien sûr xeeti waajur yi bees ak parents yu yor xas seen tànku tubay ci diini jàngal leen teg leen ci ay boo gisee alxuraan bi nu mu wasaaroo Sénégal rek moo lay xamal ni xëy na li des bareetul ci ñi nga xam ni bu feet yooyu mësaan jot feetu sunu mbokk yu baax yooyu ñu ci dem empiètement ba jeex ca yooyu jeex na daanaka wàññeeku na ci réew mi bon maa ngi yem ak yéen fii tey incha allah ci xiddu milat muy célébration naissance su guddib Yeesu Christ ñun ñu gën ko xam ci Isa ibnu Mariam di leen jox dig daje ci beneen jotaay waxtaan wa axiru daawana an alhamdulillahi alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu alhamdulillahi rabbil alamin fi ajmaina alhamdu